الذي سخر لكم. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, dina bañ sant yàlla subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. ñu ngi julli ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, ñu fas yéene àndaat ak yéen seen émission bi nga xam ne baaxoon nañ ko ànd ak yéen. mu mel ne kon ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci deuxième partie bi. partie bi passé ñi ngi doon waxtaan ci jihaadu nafs. partie deuxième bi nag ñu jëmale ko ci kersa ak fuglu sa borom. mbokk yi, jihaadu nafs kersa da caa bokk. doomu aadama dafa war a am kersa ci diggam ak boromam, waaye di fuglu maggu borom bi tabaraka wa taala. loolu day lu am solo lay doon, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul radiyallahu anhu nee na mbañum rus mooy mbokkum diine. fu mu newul rek diina wéet na. nit ku rusul dara, rusa wax dara, rusa def dara, nee na kooku koo xam ne yaa ngi mel noonu, xamal ne kat gëm yàlla nekkatul ci yow. ndax kersa mooy njëlbeenu maqaama yi ñi gëm ci yàlla. ni nga xamee ne tuub mooy njëlbeenu maqaama yi woy gëm yàlla yi, noonu nag la demee. loolu nag lu mat a bàyyi xel la. doomu aadama dafa war di am kersa ci diggam ak boromam, waaye di teewlu màggu borom bi tabaraka wa taala ci guddi yi ak ci bëccëg gi waxtu wu ne. loolu daal bokk na ci li koy jëriñ ci ak dundam. mbokk yi, kon kersa ngoog daa bokk ci jihaadu nafs nga xam ne saa boo xam ne jaam bi ñàkk na ko, jaam bi xottu kase la di seetul dara, ndax kersa mooy nit. loolu nag lu la ciy poussé pour nga am kersa gu rëy sa digg ak sa borom, sa digg ak sa nit ñi, mooy da ngay am xam-xam, mooy nga xam sa ayibu bopp, xam yi feeñ yi ak yu nëbb yu rëy yi ak yu ndaw yi, xam maqaamam ubudiya, xam maqaamam rububiya. loolu ma lay poussé jox la kersa, nga am kersa sa digg ak sa borom, am kersa sa digg ak sa nit ñi. nga xam ne suñu borom mi ngi lay xool di la observé ci waxtu wu nekk, guddi ak bëccëg yi. da ngay teewlu yàlla borom bi tabaraka wa taala jaar ci yoon wa. nga xam ne suñu borom teewlu gi ngay teewlu màggam gi, nga xam ne suñu borom dafa mel ne day xàcc jaasi ne la bis booy jàdd ma dil ko dóor. ku ne xam ne ne teewlu gi ngay teewlu màggug borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne suñu borom mi ngi lay observé ci guddi yi ci bëccëg yi waxtu wu nekk. loolu day munta ñàkk ci gëm yàlla. doomu aadama bu nekk war na di ko sóoraal, di ko bàyyi xel, di teewlu màggug borom bi tabaraka wa taala. mbokk yi, bokk na ci li la yóbbee ci kersa gu rëy sa digg ak sa borom bi tabaraka wa taala, mooy xam gi ngay xam sa ayibu bakkan ak gàttal lu ngay gàttal lu jox sa borom ak xam suñ borom kat saa boo demee ba foog ne jox nga ko ak xam dëgg-dëgg, fekk na sax kaaru ak suñ borom joxagoo ko. gaa yi xam yàlla dëgg-dëgg, gaa yi dëgg yàlla dëgg-dëgg, see ci yàlla daanaka juddu kese rek xaw nañ koo jàppee manqué ak suñ borom. toog ba yàgg rek di tibb ñam di seex di dugal seen gimiñ, ñu nekk ci xadatu rabbul bariyati, daanaka dañ ko jàppee manqué ak suñ borom. toog ba yàgg rek ñu tëdd di nelaw, diir boobu ñu tëdd dogaat ne bërët delluwaat ci seen borom tabaraka wa taala, daanaka ñoom dañ koo xaw a jàppe wàññi àq suñu borom. nga xam ne kon tem ni maqaama yi di gën a kawee rek, teggin yi di gën a màgg, di gën a rëy. kon ñaar yooyu munta ñàkk ci doomu aadama bi. bu nekkee ci sa kanam rek moo lay yóbbee, moo lay puus nga am xaalu kersaw sa digg sa borom. su ko defee sa xol daal di am gàcca sëgg ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. mbokk yi, loolu ma waral Cheikh ibn Abdillahi Tustari biñ ko laajee ne ko halil qalbu yasjud, ndax xol dina sujjoot, mu ne naam, waaye ilal abad. xol bu sujjootee dootu siggi mukk ba abadan. kon xol bi day rus am kersa sëgg ci kanamu borom bi tabaraka wa taala ngir teewlu màggu borom bi subhanahu wa taala. mbokk yi, xoolal ñu ne suñu borom sàkke te néewoo ko mukk sàkk ma. xamoo foo nekkoon ba naan ko bind ma. su la bindul woon yaa nga bokk ca way ñàkk ya. xoolal fu mu la jëlee sàkk la, bam la sàkkee xoolal loo bëgg ci àddina mooy indil la ko. nga xam ne kon noyyi gi ngay noyyi moo la ko prépareel. taw bi muy taw, gàncax gi di sax, nga ciy dund, ngay dund ci fruit yi, di dund ci ndox mi, di naan, di dund ci dugub ji, di naan ci ndox mi, di kelkali. xamoo ko woon de ba di ko laaj. wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. kon kay yow bu amee xel dëgg-dëgg war ngay teewlu màggu borom bi tabaraka wa taala ba am kersa sa digg ak sa borom subhanahu wa taala. mbokk yi, jaam bi saa bu xalaatee teraanga gi ko suñu borom defal,
te defalu ko lu tax mu defal ko xanaa ci coobareem rek la moo tax mu defal ko loolu day koy xalaat ku ne da nga am kersa sa digg ak sa borom ba mel na lu seey ci gëm yàlla suñu borom subhanahu wa taala ngir teewlu màggam gi mbokk yi giseen gaa yi baax yi daanañ toog ñeen fukki at duñu teel mukk di xool asamaan si ngir kersa gi am seen digg seen borom subhanahu wa taala nga gis ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul daaw toog mukk du teel di xool asamaan si fu ma saan di toog fi muy sujjoot rek lay xool du siggi mukk bëtam bii ngir kersa gi am ci diggam ak borom bi tabaraka wa taala alayhi salaatu wa salaam dafa mas a toog ba yàgg mu wax jullit ñi ne leen rus leen yàlla dëgg-dëgg gaa yi ne ko macha allah yow yonente bi rus leen yàlla dëgg-dëgg sallallahu alayhi wa sallam ne leen déedéet rus yàlla gi may wax mooy na ngeen wattu seen bopp ak lépp loo xam ne bopp bi làq na ko na nga wattu sa biir ak lépp loo xam ne biir bi làq na ko loolu mooy lan bopp bi nopp yi ci la sax bët yi ci la sax làmmiñ yi ci la sax na nga ko orienté sàmm ko protéger ko ci lépp loo xam ne jëmu ci yàlla bu dee sa biir bi na nga ko orienté protéger ko ndax biir bi ci la tànk yi nekk ak li ci aju ak la ko wër lañ mën a tudd ak lañ ca mën a wax ak lañ ca mënta wax lii lépp na nga ko sàmm kat ndax kat borom bi tabaraka wa taala nee na inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaay kaana anu masula cër yi nga xam ne moom laa leen di dénk ku ci nekk sàmm la boo léegi dinaa ko laaj ana la nga xam ne moom nga doon jëf kon dama adama war na bàyyi xel loolu bu baax a baax yawma tashhadu alayhim alsinatum wa aydihim wa alsinu wa arjulum bima kaanu ya'maluuna mbokk yi kon kersa ngoogu munta ñàkk ci doomu aadama bi moo daloon Seydina Ousmane radiyallahu anhu Seydina Ousmane bu masaan di sangu day dugg ci biir néeg bi tëj faranteer yëpp wàccee rudo bi xombe bunt bi fay lamp yi te du tee day wañaaru boole koog mel na kuy bëgg a xaru ci summeeku googu mu summeeku ngir rus yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci kanamam moo waral sallallahu alayhi wa sallam am na bis amoon na lu xawoon na feeñ ci tànkam sahaaba yi ñu bëri ñëw nëbb ko ku ñëw nëbb ko waaye Seydina Ousmane ne tëll rek mu daal di bank tànkam ñu ne ko yow yonent bi lu tax nga def lii mu ne leen lu may def Seydina Ousmane bi nga xam ne malaayika yi sax dañ ko rus kon faw mu rus ko kon mbokk yi kersaangoog mun da ñàkk doomu aadama mbokk yi beneen bi ci des mooy wàllum fuglu suñu borom subhanahu wa taala teewlu màggam gi mënta ñàkk ci doomu aadama bi mandargay fuglu nag mooy lan li yàlla tànn nga tànn ko lu yàlla màggal nga màggal ko lu yàlla dogal nga nangu ko moo xam naqar la moo xam bànneex la loolu nag muy maqaamaat bu jafe ci maqaamaat yi waaye muraqaba nag mënu ko am lu dul gannaaw muhaasaba lan mooy muhaasaba lu mu néew néew doomu aadama bi saa bu yeewoo suba balaa ngay wàcc sa tànke ci kaw lal bi neel tekk ne man day démb ci suba nii laa xëyoo woon wàcc ci kaw lal bi yendoo waat ko di wër ba guddi jot matali si waat ci kaw lal bi waa man sax démb nu ma yendoo sa xel tontu la nga ne démb barab sàngam dem naa fa wax naa diw sàngam def naa def sàngam ndax lii ngërëma yàllaa nga ca wala merum yàllaa nga ca nga ne ah kay merum yàllaa nga ca kon nag tey jii dinaa góorgóorlu ba duma jaar barab sàngam duma wax diw sàngam duma jëf sàngam diw sàngam moo ma jaarale woon moo ma dugaloon moo ma jëwloo woon moo ma sàccloo woon moo ma liggéeyloo nit moo ma dofloo nit moo ma dugaloon ci bàkkaar sàngam kooku tey fu ma jaar tey duma fa jaar def sàngam moo gën a jege ngërëm ak yàlla kon tey dinaa seeti diw ngir mu gën maa xëcc jëmale ci suñu borom tabaraka wa taala kon mu xaasaba boobu moo la yóbbu ci muraqaba boobu ginnaaw bi nga tegee say tànk ba analyser loolu lépp nga segg ko xool ko xalaat ko càmbar ko ginnaaw bi nga ne bëreet sa kaw lal jóg ne ñaadam te seen teeg li la yóbbu woon sa bakkaaru démb ba nga ne sëcc taxaw jaat ak sa bakkan xeex ak moom nga ne tey jii du ma jege lii mukk mu ma yóbbe ci sama bakkaaru démb bi lii laa defoon mbaam bakkaar bi kii laa àndaloon di jëw kii laa àndaloon sàcc kii laa àndaloon di rambaaj nit di liggéey nit kii kat du ma ànd ak moom tey nga jihaat ak sa bakkan kon mu xaasaba boobu moo la yóbbu ci muraqaba mooy di fuglu suñu borom subhanahu wa taala teewlu màggam gi loolu day koo xam ne yaa ngi dund noonu xamal ne sa dund gu am solo lay doon doomu aadama saa bu xëyee war nay inventaire boppam xool lan la ci jëf lu baax ak ci lu bon mu xool lu bon la mu jëm koo fexe ba defaraat ko ci lu baax loolu day mooy defar doomu aadama bi mbokk yi kon na nga bàyyi xel ne teewlu gi ngay teewlu màggu suñu borom subhanahu wa taala mooy dem bu yóbbale ci ak ragal yàlla dëgg-dëgg bu teew sa xol moo xam fi nga nekk yow rek yaa fa nekk wala keneen moo xam wéet nga wala wéetoo nga xam ne lenn looy def da ngi seet suñu borom subhanahu wa taala ci jàpp ne mi ngi lay gis bi nga koy def mbokk mi Abdullah ibn Umar am na bis dafay dox ci digg àll bi muy dox ba yàgg rob benn xale bu góor muy sàmm jur ga rafet lool gàtt yëpp suur rafet lool Abdullah ibn Umar bëgg naa nattu xale bi ci ne ni sàmm bi rafetee ci kaw ndax xolam bi sàmmee noonu yàlla mu ñëw ba ci wetam
ne ko xanaa xiifuloo mu ne ko kay mu ne ko kon reyal ci gàtt yi benn waa ji ne ko déedéet moomu ko mu ne ko boo demee ci borom ne ko tili yaa fàdd gàtt bi rek ngóor si ne ko waa ana yàlla mi teewoon bi may def loolu fa ayna allahu ana yàlla Abdullah ibn Umar nee na laa ilaha illa allah ngóor si nekk ni sàmm bi saahiram bi rafetee ni la sàmm baatinam bi rafetee nekk sàmm baatinam bi ci xol bi moo wala sàmm saahiram bi nga xam ne kon moom Abdullah ibn Umar moomu mujj na day toog ba yàgg rek mu naan fa ayna allahu ana yàlla ngóor sa wax na dëgg de ana yàlla ba nim faatoo baat boobu moom mujj ci ab làmmiñam ayna yàlla fa ayna allahu ana yàlla kon teewlu gi ngay teewlu màgg su mboroom moo la yóbbee ci ak ragal yàlla dëgg-dëgg gu mat sëkk goo xam ne du ànd ak benn nistal foo nekk nga xam ne yàlla ma nga fa foo nekk rek nga xam ne yàlla ma nga fa fa aynama tuwallu fa thamma wajhullahi inna allaha waasi'un alim mbokk yi dañu ne sàggane suñu borom dëgg-dëgg ba fàtte yàlla ba teewlatoo màggam gi gaa yi jege yàlla dëgg xam yàlla dëgg-dëgg jeex tàkk seen borom ba seen leer gi seey ci seen borom subhanahu wa taala nee na loolu mooy seen bakkaar bi gën a rëy ci seen i bakkaar waaye mooy ayib bi gën a màgg ci seen i ayib donc ay mine lañ ko perte wala ay séantu la ñu dul siwaat nee na loolu mooy seen i bakkaar mooy seen i ayib am na gën góor yàlla goo xam ne daan jaamu yàlla di jaamu yàlla ba yàgg ba ci xolam yi ne muréet muy gis kursiyo ko aras di xam la fa xew di gis paxi bàmmeel yi ñi ñuy mbugal ak ñi ñuy bégal di jàkkaarloog mbëtt yi nampal seen doom yi ci biir pax yi di jàkkaarloog jën yi ci géej gi di xeex mu leen di atte nit kum la jàkk sa maali gët yi mu xam ne yow da ngay texe wala da ngay texee di nee na ca saasa rek ma xalaat lu ma wër te xalaat sama bëti xol yi nekk ma ca saasa gisatuma dara nee na ma ne yaa salaam nee na ma ne tegg ba yàgg ma dégg kàddu gu wax ca kaw naan ma albasiratu kalbasar lii bu mu la jaaxal sa bëti xol yooyu mooy mook sa bët yi ngay gis ñoo yem boo doon xool rek ba ngelaw ñëw na yulub ci sa bët yi ndax da nga xoolewaat lu dul da nga toxoñu bam dañ ba fatt bi dañ nee na ma ne diile mu ne ma wax hakaza it booy teewlu yàlla màggug su mboroom ba sa bëti xool yi di gis kursiyo ko aras ngay xam secret su mboroom subhanahu wa taala bis boo xoolee lu xoolu lu neexul yàlla ba fattu feeg dindi woo ko sa bëti xol yooyu dootul gis secret suñu borom subhanahu wa taala bëti xol nag lu koy fatt mooy xool lu neexul yàlla wala nga def ko wala nga wax ko wala nga def ko li koy toxañ nag ba mu dañ bu fattoo mooy di tuub di dellu ci yàlla loolu day moom dong mooy dindi li nga xam ne moo fatt sa bëti xol yi nga xam ne moom nga doon gisee secret suñu borom subhanahu wa taala mbokk yi xam naa kon nañu daal di wàccee foofu suñu kàddu di leen jox dig daje incha allahu taala ba beneen ajjuma mu mel ne kon première partie ba leeral nañ ca jihaadu nafs dama aadama nan lay def ba xeex ak bakkanam ba dominer ko ba gañe ko deuxième partie ba ñu ñëw leeral ci kersa ak doomu aadama kersa nag daa bokk ci nit bu dañee ci nit ki xottu kase la di seetul dara xam naa kon incha allahu taala ajjuma bii di ñëwaat dinañ ñëwaat ci troisième partie bi leeral ci li nga xam ne mooy màggug borom bi ak fuglug suñu borom subhanahu wa taala ci ajjuma ji di ñëwaat xaw nañ cee laal tuuti waaye danañ ko mottali ci troisième partie bi nan ngay def ba fuglu màggug borom bi tabaraka wa taala ba teewlu ko incha allahu taala ci troisième partie bi danañ ko leeral wasalaamu ala man ittaba al huda wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu